يا رب نكوتي يا كادو زيتها تلوي ولو لم تمسس النار ولو لم تمسس النار نور على والله والله mata ñuni nak ñuni nak ñoy yeb yalla sonne ko jox la nga nek ci diko sonne te lam doon fajj fajjul yalla lam doon fajj fajjul yalla ñu ne ko mooy defar ñam bu ko xasse yaq mu tuggat xol mooy defar ñam way su ko yaqe mu tuggat ma la ko wax ba tax na diine ji limul for bu mu la ko joxe ba noppi suñu di ko yaq jeexa tuba rek fi dess nu ko joxe ba noppi suñu jikko yaq tuba nek ak def mota mota su rinu du fajj Torokum, telefon. Ringu, dufa. Torokum, telefon. Kita iyat tabi'una illa dhanna wa ma tahwa al-anfus setan lon nit yalla daf ko jox licence ni ko arbitre na digeunte ruh ak bakkar sa ruh ak sa bakkar yaay arbitre bu ruh di ñak bu bakkar di ñak ruh jamm yalla lay dundé bakkar feex lu lay dundé bu ñu ko nak yaay arbitre bi ku ci nekk sétal na lañu ca soxla ba doxal ko ba tax boy dem bu muddi nga yépp ni nangu nga ñu li sax ba setan lo xaw wa da nga bay ni mom te ko yalla dem ci ban ba da nga bay ni mom te ko yalla dem ci ban ba ko in yattabi'una illa dhanna wa ma tahwa al-anfus la ki ci terrain football bi kat buñ ko nek yaay arbitre bi dañu ko laaj al hiyadun ijabi dama ñu neutralité positive ba woon lañ ko laaj waye bu ne man nak ñene la andal ñu ni indi sa licence mata to arbitre waye mat su bakkan ak ruh ku te yalla jox licence ñaan la nga arbitre ko su jekki jekki ruh ni ko bangi na ma fare bakkan mu na lu ni
wa doona na wa defé ñe ñaanu ñeek bu ñu né yalla lo xaw ñu ni ñeet doona ni la tam wa ma taxo la tam na na wa tam na na mota kha digul jam kha sedina kha sego kha sahalat kha digul jam digul jam ah am nga ak ni bermaya na ma sama kër gi na nga ko fi xew sama kër gi na nga ko fi xew sama kër gi na nga ko fi xew bay mu xew amna ko la baye ci keureum te ya nga am ko xaw wa wa ta hakim bane bo taxawé ci sa digg keur li sama keur gi deug rek fi dox neen yépp da nga ko genn neena bo balé neen yépp bo mo sot ba nga def ko ci bañe genné touré ko né bo delu ci ci ëtt ba di ngul deug di nga wañu ko wa du ko jé ak ñaan deug neen ño and ndax ro hak bakkan ño and fa bodul hakim rek bu ta sa wa bodul hakim ku ta sore mukk xam nga da wax fa mata bodul hakim Thank you.
yëngal li yëw li yëw bu ko yëngal ñu lampal ba mu fer
yar bu mu deug ñu jangal bu mu mën dibbe de mu mukke wut soxna bes ñu wo ko ci xew mu xam bu sol laal di ko nek mbubu mu gëna rafet taxaw ci kanamu armoire xol bopam neex mu xam ni ca mbolo la bu jëm yalla neex yalla neex bu ma sañ ko ko lu ma wëtt SBN Morshid yeen ñi abonné gul abonné leen gaw ba salé clous notification bi ngir ngeen di am lepp lu fi bayiko SBN Morshid votre satisfaction est notre fierté.